Ababacar, ni, lima guna tuti cili ni yang Usman Sonko. Lima cili guna tuti. Kamu, min film dek film ni ya? Amu kami, kisah, dalam dek ni ram kau bayan, dua buat ada. Amu orang buat suatu hal. Amna ñoo xamni nako xam amna ñoo xamne bu ñuy wéti xar amna ñoo xamanté ni bu ñuy wéti xar dañu wara bolé ak ay nitu GIGN pour ñu vé ci sen intégrité bok parce que ñoom ñu leen bay ci bok dañuy xar gis nga ñu xam dañuy xëc bakata ay yu leppay gi tellement dañu bañ ko sonto c'est une viscérale au fait alors mënu ci dara xol tay bu ñu yobone ci sikoro hein du gis dara yalla mo len natolo xam nga dañ leen ñaanal yalla yalla na leen yalla dimbali delu ci len parce que liñu nek uppuna alors gis nga affaire bi ñepp xam na ñu dara lu ci deug yalla nak du nit ndax nit day am agenda par force agenda yalla moy dox gis nga tay bu sénégalais djugul won la wax xex lañuy xex ba tax Macky Sall laj ndax ay promos la di promos 3 mars moy bis fiñ ko jappone mercredi 3 mars 3 mars ki Karim 3 mars xalima mu jappone 3 mars Ousmane waw 3 mars Ousmane mom du dama non mais dama ni gis nga bu sénégalais deful won bu sénégalais deful won ni dëng yi kërëna 25 ans mais motax aussi gis nga li ñu wax ni bind boko xamé taxaw ci droit ou défendre sa bop droit ou opposé ou à un pouvoir illégitime xam lo xamné ni wërun ko ci dëkk nga xam dëkk nga bëgg na lan da ngay nopi xaar ci kanam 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 juge bo xamanteni wax na la moy kanam après non ñu né et puis gis nga dëkk bi dafa bëri fumisterie parce que fumisterie xam nga moy la ñepp xam na lu dëgg way bu tax na non la motax nga dem ci kanam justice après que mangi né mo tax du dem ci kanam justice et tout le monde sait ce qui s'est passé lan mo tax du dem ci kanam justice non bañu dem ci kanam justice bañu dem ci kanam justice li ñu posé ci ay acte bu nga posé ci ay acte heure bi fekk na ne mom ma ngay neral ci kasso bi Macky Sall di yegg sunu kaw non ñu sax ko fa lañu fekk heure bi lañu fekk ñun heure bi fa lañu fekk ya nga deg alors c'est simplement pour dire affaire Adji Sarr ñi ko violé xam nañ ko tay leer na quoi ñi ko violé ñan la Parce que Dambou dafa wax viol à main armée. Ya nga dégg mais ñi ko violé seen tour yëpp génn na. Léegi nag il faut que association de femmes yi dimbali Adji Sarr. Surtout. Parce que il faut que pour son intégrité ñu porter plainte contre ñi ko violé parce que fu mu toll nii moom elle ne peut plus se défendre. Il faut que non c'est bañ koy wax am na ñu ko bañoon. Ya nga dégg mais ñi koy violé xam na ñu. Adji Sarr violé nañ son cerveau diko waxlo fi diko waxlo fe diko manipuler fi diko lire lo fi lolou violence la deng violé nañ son intégrité physique dañ ko jël tej ko xañ ko mom bopam xañ ko dox ay soxla bonop bi violé nañ son intimité de femme légi nak on va dire dañu dem procès xam nga mbir mi lan la ay wax ni xoma classé non ni xoma classé sans sur creux creux yoy wéssé nañ ko xam la lañ wax liko guddal ak liko gattal le non lié sans équivoque non lié total sans équivoque ba nopi nak wëlbu ko jakarlo ñi nga xam ñoo soppé li Parce qu'il faudra que chacun assume ses responsabilités.
ñi nga xamne dañoo dé ci paw ci ay tiaxa manam ay nit bëgg lor nit tax ñu door seen manigas ba ay nit door ci ay bal nit yo xamne nénañ manigas yu du jall parce que nak ñafa dem ñafa daanu fe ay martyr lañoo parce que diiné mo bëgg bo gisé lu deug nang ko xex hadith la yonentou ba nang ko xex bokk mo ta xex nang ko wax bu ñepp dégg ko yeen ni ngeen def yeen ni ligéel diiné yeen ni dof li ngeen def parce que ñi xam deug la ñi xam li deug ñu ko wax bu ñepp di jox bu ñu déwota ay shahid la bo mo ta def lool nang ko tok nakarlu am ñoo xam ni ñom ci nakarlu ko lañ tool nañ nakaw ñom ñepp han ñi jàam yalla ba kon li ñoo ñu tudd feul parce que dañoo gis ni li ñoom seen ñott moy yi du deug ñu jëg taxaw ni ñoom ala kul hal mukk bu fi am ala mukk bu fi am du deug ak ñu ko mënti oor ñoo ay shahid lañu yalla lañu yalla jappé ni ay shahid mom lañu wa légui nak bu loolu wéso kon ñi téré ñan ana ñu ñu manipuler ñu lañ manipuler ba li xew ñu yaakaan dañu bëgg nekk Sénégal gi tok japp seen jambu di jaba ñoo comme ça bu ëllëgé ñu né Ousmane Sonko lajj na ñu am jott ni war nañ ko mëne dem tek keneen manipulation moy jeex ci dëkk bi may wax na Ousmane Sonko mom néna bu ko kenn bu ñëw buy déglu ci mom la ka war ci nekk citoyen bu ñu wo ci kanam yoon bi information déné ba lér lool lay wax ya ngi def légui nak ñu dañu bok ci ben projet bi dafa am kuñ solo bu ku mu jité projet bi mën nañu japp ni sax mom porte attendala bu waccé keneen dina taxaw mais ñu dañu bëggul mu wacc bëggu ñu wacc né donc moy suñu porte attendala moy tir moy yor suñu projet par force inshallah rabbul izzati moy yor sunu projet motax nak comme dañ ko dégg projet hmm moy sunu président ñun dañ koy voter budget buñ koy voter moy les moyens humains ñu yor guñ xaliss mais les moyens humains dañ ko koy voter buñ ko wowe on lui donnera les moyens humains donc patriote nañu parrainer bu ñu wowe Ousmane Sonko wax deug yalla ñu ñep nañ bokku deglu nak ku mëna deglu sa kër ku mëna and ak mom tribunal deglu jël sa décision bop comme sama tribunal bi bokki tam bu nexé dem wa ni ko gaay wax rek mais en tout état de cause dal ñun buñ ko bayyi ak kenn duñ ko bayyi ci loxoy kenn mané ñu Ousmane Sonko duñ ko bayyi ci loxoy kenn Ousmane Sonko ci suñu loxo dong lañ ko wolo ci suñu loxo mané patriote la wax Ousmane Sonko ci suñu loxo dong lañ ko wolo ko ci loxoy kenn donc buñ ko dégg kenn lu toll ni une seconde buñ ko dégg kenn kon nak fu ngi dem man dal man bo nekul fi ma dina yu ko defal ñaan xam nga sama ñaan